أهلا بشهر المولد شهر النبي الأمجد أتى بسعد الأسعد خير الورى محمد أهلا بشهر المولد gàmmu Cheikh Souleymine daawul wàcc dem ci tànt de ci kaw li naan gàmmoo ci kaw ci étage bi ci kaw gàmm nañu ñu gàmmoo ba ci digg bi nag ñu jékki-jékki mu ne bu lee génn yëpp fekk ñu ci kaw ginnaaw firi gàmmoo gi tamit bàyyi bu bari na ci loolu mën naa firi gàmmu gi boobu te ba Cheikh Souleymine gàmmu bu jotee moom ñetti fan la daan def gàmmu te ñetti fan yi li mu ci daan jublu mooy ñaanal ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk mawlidu nabi mu bisu gàmmu gi ñaareel bi mu def ko ñaan ci maam Cheikh al Bunaama muy maamam ñetteel mu ñaan ci maam Cheikh bu Kunta ñu guddi Cheikh boobu ñett yooyu la téye woon moo tax gàmmoom danaa yàgg waaye jamono bu léegi dama moom wërsëg dafa yomb lekk dafa yomb li mu ko daan dundee nag moo di ñu ñëw tamit daf lay dalal man maa ngi doon bi ñu tuut tànk sama papa ñu téye sa loxo ñu naan daal kër bàyyi kër du Cissé ak sama papa la ñeneen fu ne dañu dalal waaye nag bu ñu daan gàmmu am na ñu tànt ci suuf waaye gàmmoom moom ci kaw fekk nañu ba tey ñuy firi foofu gàmmu waaye nag yàlla def na ñu nekk ci loolu tamit moom Cheikh Souleymine gàmmoom macha allah baax na bari mbooloo lool هذا المرشد والأنبياء أخبروا yow dañu lay yónni man ko yaa ma woo macha allah ñu fanaan bi ma toogee ma ne ko man de mën naa jaar si bu mu ne bëkk bi ne ma gunge booba presque 3 heures du matin jot na dem jaar ma si bu mu ñëkkoo ñëw ma fanaan foofu ba set mu toog ci ëtt bi ñu waxtaan man mu ngi toog ci biir maa ngi ci ginnaaw ñu waxtaan tuuti rek ma ne ko am ngay gan de mun na gan ma ne ko Cheikh Sidiya a ngi nii de ak Baye bu ak Abdou Bekkaay ak bu Bekkaay mu ne daal di ñokk jóg taxaw boobu am na basang bu ñu laal bu mag mu taxaw mu nuyoonte ak Cheikh Sidiya ñu àggoonte mu ne bëkk bi jox ma fauteuil bële si nekk fauteuil boobu loo koy doyee loolu moo nga teg sama wet man ko ma toog sama wetu mag sama wetu bàyyi sama wetu maam daal di fenn ko laay ci façon bi bàyyi bu daal di ñoom ñëpp ñoo lay wàcc façon bi fenn ko laay ci suuf exemple lu ma ngi wane fii loolu nangu ñoo toog moom ci kaw mu ne yéen kay yaakaar yéen a yebal kii mu ñëw waaw mu ne kii bu ñu woon ne mu ne loolu wax moo tontu ne ma yaa ko woo de ma ne ko mu ne ma loolu wax de ñu mag ñi noonu mel waaye mu ngi gis xale yi di xëccoo ay fauteuil ci ay mag bu naa de te maa ngi ko wax Ndiassane boobu xew la woon de baax sax loolu nañ ci bàyyi xel parce que mag ñi ñu mën a bàyyi xel loolu waaw معجزات لا خفاء فهو إمام الشرفاء وهو الكريم المهتدي يكفي كلام الله في كتابه المشرف وفيه ما لم يشفي